sëñ Mbacké Touré moom macha allah bisam moom wax dëgg yàlla moom lu baax rek lañ ci gis moom at mu nekk moom wax dëgg yàlla day safar waaye safar gu ñëw rek macha allah daal di dàq safar gi jàll. waaw ci sëñ Mbacké moom borom baax la moom bu wootee rek moom ñëpp dañ koy wuy si. bis Mbacké Touré bi xanaa kontaan si rek ànd seeg mbégte bu baax a baax a baax ndax sëñ Mbacké moom lii ba mu ko dalee def ba tey macha allah amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la te mbiri Serigne Touba moom boo ci nekkee boo ko dëggalee ay tànk kanam rek la amul tànk ginnaaw xanaa nag mbas bi moo waral lii yëpp tey lii wàññeeku nii waaye daan na gën a yokk mais nag ñu ngi dool di sant yàlla ñaan yàlla mu continuer gën a yaatu si barke Cheikhul Khadim. xanaa ànd seeg contacté rek ndax sëñ Mbacké Touré ba mu ko dalee commencé ba tey am mbégte rek lañ siy àndal parce que mbas bi moo tax lépp li am mais dooli sant yàlla bu baax mbirum Serigne Touba nag soo siy def moom si kanam rek la jëm dañuy ñaan yàlla muy gën a di yokk di ànd ak tawféex ànd ak xéewal gu bëri bu Mbacké Touré moom dañ koy sant bu baax a baax waa daayira Maam Jaara ñëpp ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko ñaanal yokkute bu baax a baax a baax a baax te xam naa dina gën a am yokkute ndax yëfu Serigne Touba soo koy def doo si am tànk ginnaaw mu tànk kanam rek nga di ko ñaanal nag wér-gu-yaram ak tawféex bu bëree bëri. bis mbégte la bisum cant la waaw am nañ ci kontante bu baax a baax ndax sëñ Mbacké nit ku baax la nit ku am taalibe la nit ku am yitte la nit ku yëg doomu aadama la dañ koy ñaanal bisam bii nag mu yàgg di ko def waaw ñu yàgg di ko féete ak moom ci barke borom Touba ndax nit ku baax la ba mu ko dalee def ak léegi moom yàgg na musta am tànk ginnaaw xanaa mbas meeg yooyu mais sant yàlla rek. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñoo ngi leen di nuyuwaat fii ci Parcelles Assainies ci daayira Maam Jaara bi nga xamante ni si ñoom laa toogal nii émission bi nag di seen émission boo xam ni Serigne Mbacké Touré barikàlla moo leen koy indil saa su nekk ci télévision bu mag bii di Dak Médina émission bi nag di pencum Touba tey nag ñu ñëwoon fii ci parcelle jël si safar gi nga xam ni moom la Serigne Mbacké Touré di def at mu jot te ànd ko ak waa daayira Maam Jaara tey nag ñu ñëw fii ci parcelle di le 24 septembre 2020 di waajal màggalu Touba di ñaan yàlla nañu ci yàlla yóbbu ak jàmm di siyaare bu baax mbooleem waa daayira bi di siyaare soxna Fatou Touré mi nga xam ni moo na ci bopp bi waaye di ñaanal soxna Ayda Lo sunu borom yokk ay leeram di ñaanali soxna Marème Seck ak mboolem ñu bokk ci daayira bi te jiitu ji ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ñaanal sunu borom yokk seen i leer ci barke Sëñ Touba barke màggal gi. kon bu ko defee rek soxna Absa Galas mi nga xam ni kenn la ci daayira Maam Jaara yore ci it lu rëy ndax heure bu ñuy waajal Kazu Rajab lépp màggal gi ci loxoom la nekk soxna Absa ñoo ngi lay nuyu. waaw sëñ Mbacké maa ngi lay fay di la nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay. soxna Absa tey ñu nekk fii ci parcelle ci daayira Maam Jaara di fi waajal màggal gi ñu lay laaj maanaam màggal gi nii ñu koy waajee ak nan ko daañu waajee dafa mel ni am na ak wuute. waaw damay nuyu ñëpp di leen ziar di ñaanal sëriñ Mountakha Mbacké Bassirou yàlla na fi yàgg loolu te wér Mbacké di ñaanal ku di murit rek maa ngi lay ñaanal ku di julit maa ngi lay ñaanal di wax nag ci li nga wax ci waajtaayu màggal gi ginnaaw ban sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp sëriñ Mbacké Touré di la sant di la gërëm ndax lii nga def tey lu rëy la du lu ndaw waajtaayu màggal gi ku ne gis na coono biñ ci sonn gis na ni at mu ne lu mat fukki at ak ñaar ngay safar bu ren bu ñëw rek daa xa ba ca des ren nag mbas mee waral sax lu bare bari wàññiku waaye ba tey yaa ngi sa yéene def lu ëpp la nga daan def waaye sëñ Touba nag moom loo nekk mu jàppale la ci waajtaay gi nag tubaarkàlla toujours ñoo ngi ci ndax duñu sonn duñu taay ci waajal bis bi rek. waaw kay soxna Absa jërëjëf kàddu yi am na solo lool ñu ngi lay sant bu baax a baax kon bu ko defee dafa mel ni soxna Ndeye Xaar Jaañ moom it moom la ñuy daal di dékk micro bi rek bu ko defee mu jàkkaarloog télévision Dak Médina wax li nga xam ni moom lay wax ci bis bi ak ci ki nga xam ni moo woote bis bi kon soxna Ndeye Xaar Jaañ bisimilah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk julli yi mbokk taalibe yi ginnaaw bi ñu santee yàlla julli ci sonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant sëñ Touba bu baax a baax di ñaanal
sëñ Mountakha Bachir mu yàgg fi te wér di ziar waa daayira Maam Jaara yëpp unité 14 14 18 13 di ñaanal sëñ Mbacke Touré mi nga xam ne barikàlla moom mooy taxawal bés bi toujours at bu nekk du fukki at ak ñaar ren macha allah te bu ñëw rek dàq ba ca des macha allah te lu mu ci def ren rek bu déwénee mu def lu ko raw wax dëgg yàlla ñun waa daayira Maam Jaara bi nag ñu ànd ceeg moom rek di ko ci jàppale ndax ginnaaw yàlla nag ñun ñu jàppale nu mu mëne moo tax lu mu xewle ci suba ba ngoon dañ cay ñëw macha allah te lu mu ci def ren nag bu déwénee def na ci lu ko raw Mbacke ñu ngi lay ñaanal bu baax fan bu gudd ba ànd ak wér di ñaanal yàlla nga fekke sa njëriñu njaboot yëpp ci barke Cheikhul Khadim loo ci def ren bu déwénee yàlla na nga def lu ko raw te yàlla bu mu nekk sunu mujj gi daje nag yàlla nañ ko yàgg fekke te tal ko asalaamaaleykum wa rahmatullah. waa kay jërëjëf soxna Ndeye Khar Diagne kàddu yi rafet na am na solo noonu nga ko ñaane yàlla na ko sëriñ bi nangoo noonu ñu fekke ko at yu bëree bëri ñu lay laaj rek sunu émission bi nga xam ne mooy pencum Touba lan nga nu ci ñaanal ak yan xalaat nga ci am. ñu ngi lay ñaanal yokkute gu mat sëkk rek loo ci tàmbali ren bu déwénee yàlla na nga ci gis lu kawe sa njort ñu ngi la koy ñaanal bu baax di ñaan yàlla nag xel mu rafet mi nga am ba tax ñu jël la ca yàlla na ko yàlla ful yàlla na ko yàlla continuer macha allah ndax rafet nañ sa taxawaay ci diine gi lool nag kon nag penc mi ngi ñaan yàlla mu doon ci penc yi gën a kawe ci penc yi ci darajay Seydina Muhammad barke Serigne Touba. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi kii ñu toogal nii nag mooy soxna Marème Ndiaye bokk ci daayira bi kon soxna Marème ñoo ngi lay nuyu di la siyaare ci bis bi. sëñ Mbacke maa ngi lay nuyu di la siyaare ci bis bi sëñ Mbacke mënul laa fay ndax jawriñ ju dëgg nga yaay suñu sëriñ yaay jawriñ ju dëgg ndax sëñ Mbacke lii bu fekkoon nekkutoon jawriñ ju dëgg rek tey jii sax dañuy koy maasa rek ne dañuy bàyyi rek ba màggal ga waaye dangaa koo fipp ne man damay def la ma doon def démb ak barki démb rey nga nag rey ngay xar rey nga lépp te dangaa bëgg daayira Maam Jaara sëñ Mbacke chaque jour yow boo ayee daayira wala nga am ak cant te gisoo kenn kon fayuñu la sa bor sëñ Mbacke danga ba sa liggéey da nga ñëw di ñu jàngal woo yeneen jàngkat te kenn fayu la ñaar dërëm kenn fayu la dërëm lu dul da ngay jàngal ngir yàlla ak sëñ Touba kon nag sëñ Touba yal na la fay sëñ Mbacke ni nga bëgg si xasaay yal na ko sëñ Touba defal lépp loo bëgg rek si sa turé ji mu ne ma ne ko yal na la ko sëñ Touba defal ba ñu ko defaloon sa maam si kàttanu yàlla ak jëm maam borom Touba ña sant nañ la lool nag gërëm nañ la. ok jërëjëf soxna Marème télé bii nag di Dak Médina day télé boo xamante ni si danu ma faa jël man ma fay def émission bi nag maa ngi ko tuddee pencum Touba émission bi nag maa ngi ko tuddee pencum Touba nag lanu bëggoon a xam rek loonu ci dollil ak yan ñaan nga nu ciy defal. pencum Touba de xam nga moom lu rëy a rëy la pencum Touba du ma sa ndaw sëñ Mbacke te kaw sa kanam rek gannaaw pencum sëñ Touba nga ko tuddee ni sëñ Touba toll yal na ko télé bin tolloo sëñ Touba def ko noonu kàttanal ko dooleel ko defal ko lépp loo xam ne bëgg ngeen ko si pencum sëñ Touba nii kaw sa kanam rek pencum sëñ Touba kaw sa kanam rek lu ko waay tudde rek kaw sa kanam dong ngay dem kon nag lépp loo xam ne rek bëgg ngeen ko si ak borom télé bi yal na ko sëñ Touba defal ba muy ay ëtti sëñ Touba. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen siyaarewaat fii ci Parcelles kii ngeen gis nag ma taxaw ak moom mooy soxna Baye Fall Thioune waaye nag Baye Fall Thioune bi dañu koo soppi def ko Baye Fallu Maam Jaara ndax kenn ku ne xam na ni Baye Fallu Maam Jaara ci la musa nekk ci lañ ko musa xam fii ci daayira Maam Jaara waaye ti nag fan yi nag yàlla dafa dogal am xew-xew bu bees bu ci am di soxna Maam Jaara Mbàkke moom Serigne Mountakha jëlaat ko defaat ko jëwriñ ñi Baye Fall daayira Maam Jaara yëpp muy beneen garaat boo xam ne dooleeku na ci moom Baye Fall ñoo ngi lay nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu maa ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen jox ne sëñ Mbacke Touré mii jaajëf rek sëriñ Mbacke lañ koy wax Touré naar yow da ngaa ñëw ci koñ bi rek def ñëpp ay yaay sunu daayira Maam Jaara bi yow yaay góor gi yaay jëwriñ bu góor bi yaay yore lépp ci sa loxo lépp lu ñuy def ci sa loxo lay jóge Touré bis bii nga tàmbali yàlla nga ko tàmbalee bisimilah mu yegg ci alhamdulilah di la wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba maa ngi sant di gërëm man Baye Fall ca kaw ca kanam rek yokku ba yëg ko rek barke Serigne Bamba. moom nag ni ngeen ko gisee nii rek mooy Baye Fallu daayira bi bu ngeen xoolee tuuti sax léegi ngeen gis ko mu yëngal ndax moom daa gaaw ci yëngatu
neex naa ko maa ngi koy neexal Serigne Mbacké Touré ku mu neex aljana ngi lay xaar Serigne Mbacké Touré neex na ma neex naa ko maa ngi koy neexal Touré ku mu neex aljana Serigne Mbacké Touré neex na ma neex naa ko maa ngi koy neexal Serigne Mbacké Touré ku mu neex aljana ngi lay xaar waaw waaw neex na ma neex naa ko maa ngi koy sama moo xool Serigne Mbacké Touré neex na ma neex naa ko maa ngi koy neexal Serigne Mbacké Touré ku mu neex aljana ngi lay xaar waaw waaw neex na ma neex naa ko Serigne Bamba la liggéeyloo Serigne Mbacké Touré ku mu neex aljana Serigne Mbacké Touré neex na ma neex naa ko maa ngi koy neexal Serigne Mbacké Touré ku mu neex aljana ngi lay xaar Mbacké Touré neex na ma neex naa ku sopp Serigne Mbacké Touré jógal ñu màggal Serigne Mbacké Touré sama waajee baax Serigne Mbacké Touré neex na ma neex naa ko maa ngi koy neexal Serigne Mbacké Touré ku mu neex aljana ngi lay xaar waaw waaw neex na ma neex naa Serigne Bass mooy sama Mbacké Touré ku mu neex Serigne Aliou Touré baax Serigne Mbacké Touré neex na ma neex naa ko maa ngi koy neexal Serigne Mbacké Touré ku mu neex aljana ngi lay xaar Serigne Mbacké waaw waaw ku bëgg Serigne Mbacké jugal magal ko ku ko def di nga gudd fan Serigne Mbacké Touré neex na ma neex naa ko maa ngi koy neexal Serigne Mbacké Touré ku mu neex aljana ngi lay xaar Serigne Aliou Touré barikallah Serigne Aliou Touré mooy sama Serigne Mbacké Touré baax Serigne Mbacké Touré neex na ma neex naa ko maa ngi koy neexal Serigne Mbacké Touré ku mu neex aljana ngi lay xaar maa ngi koy neexal Serigne Mbacké Touré borom baax Serigne Mbacké Touré neex na ma neex naa ko maa ngi koy neexal Serigne Mbacké Touré ku mu neex aljana ngi lay xaar waaw waaw sama mo ne woon waaw borom baax Serigne Mbacké Touré neex nga ma neex naa la maa ngi koy neexal Serigne Mbacké Touré ku mu neex aljana ngi lay xaar waaw waaw Serigne Aliou Touré baax ku bëgg Serigne Aliou loxo ku bëgg Serigne Serigne Mbacké Touré neex na ma neex naa ko maa ngi koy neexal Serigne Mbacké Touré ku mu neex aljana ngi lay xaar waaw neex na ma neex naa ko maa ngi koy neexal ku mu neex aljana ngi lay xaar waaw boo leen gisee ma dugg si nii nag dama doon nuyoo ak sëñ Mbacké yàlla xam na ne tournage su clip laa jógee nii damaa way sëñ Tuubaa way wu rëy doon tourné clip bi fii ci Géejawaay sëñ Mbacké mii yàlla daa dogal man maa ko bëgg man yàlla daa dogaloon man maa ko bëgg man des fois ma toog ba sax gëj koo dégg ma ne ko man li ëpp importance mooy man maa la bëggal sama bopp xaaruma nga woo ma xaaruma nga ñàkk maa woo man soo ma woowee dama lay woo soo ma wóol dama lay woo ngir jëmm Sëñ Tuubaa loolu nag li tax loolu nag mooy li ma àndal ci ay jàngkat man na fukki at ak ñaar fukki at ak juróom waaye kenn mësuma cee yeewi junni sëñ Mbacké Touré moo mës a njëkk a yeewee ñetti junni barki Sëñ Tuubaa xam àq jàngkat xam li nekk ci àq diggante doomu aadama ak doomu aadama looloo tax barki Sëriñ Tuubaa ma jàpp ko ba bis tey jii moom mii nag loolu gars yi naan fu mu xamee dinaa fa xam waaye looloo am sama digganteem fu mu xamee ma xam waaye nag maa ngi lay ñaan Touré sa maam moo ne woon Sëñ Tuubaa mag ñi doyal nañu joxal ndaw ñi yow nag la Sëñ Tuubaa la sa maam ñaanoon Sëñ Tuubaa yaa ngi koy dox suñu diggante ñun ndaw ñi ndax chaque jour nga defal loo xam ne ñun ndaw ñi barki Sëñ Tuubaa benn jànkat mosuñu la ko defal du benn jànkat nag waaye yow saa su ne da nga koy def ci diggante xale yi ñun ñëpp korore bi ngay tourné sa clip bi damaa ñëw nga yëkkati yére jox ma yëkkati ay dàll maraakis yi ma sol moo ma ko jox ni ma tourné wàlla ko sa clip bi bëggoon maa jëndal yére bu ma sol barki Sëriñ Tuubaa waaye xolom la ko yàlla fay ñeenti yére lan ma jox ñaari garam bu jesneer lii ma sol ci la bokk ci clip balaa jóge ñu mayal defal ma njaxas bu rafet ma boole ko ci sa yéene la Sëriñ Tuubaa defal waaye maa ngi ñaan ci barke Masalikul Jinaan yàlla boo gis loo ragal
yann boo gis loo tiit yann boo gis tey loo xam ne da lay gàllankoor barke Sëñ Tuubaa maa ngi ñaan sa barke maam bis bii nga def yann nga ko tàmbalee ren ak i téeméer at ci kaw ci barke Sëñ Tuubaa te nga ànd ko sa soxna su baax si sama soppe la way ma way Sëñ Tuubaa nag génn ba fa nii xam naa dina génn waaye damaa way Sëñ Tuubaa way wu rëy ngeen ñaanama ci clip bi nag jéggi sama xel sëñ Fallou maa ngi lay siyaar sama xarit daje woon nañ fi daaw dajewaat fi déwén incha allah. 92 lu yàgg la mu daa ànd ak Serigne Ablaye Badiane ak Serigne Cheikh Thiam ak Serigne Mbacke Lo ak ña sant Kundul ñoom Ibrahima Kundul ñu doon ay tuutànk yu ndaw moom sëñ Mbacke mii nga xamante ni ñoom dañ daa ñëw ñaan gi ma daa defal sama waajur ñu koy jàng kon loolu yàgg na loolu ko sëñ Fallu wax nag moom noonu rek la mos a dundee ñun nag lii nii wax dëgg la ci ñun ndax danoo yàgg moom xam na ko kon bu ñëwee fekk ko ci biiri bokkam mu yàgg jëf teraanga jëmale ko ci ñun seere ko te dëggal ko lu war la ci ñun muy ku baax koo xamante ni comme gis def nañ la boppam waaye nag jikko jooju rek la yor ndax tubaarkàlla baarikàlla maama ma ko waxoon sëñ Tuubaa jamonoy sëñ Tuubaa nag ba léegi ñaar dong ñoo mus a wax sëñ Tuubaa ci kanamu sëñ Tuubaa moom moo musa ni sëñ Tuubaa joxal ndaw ñi fàttaliku ndaw ñi moom maamam doomi sëñ Tuubaa di Sëriñ Saaliw moom it fàttalikuwaat ndaw ñi jox leen ma ndaw ñi kon ñaar ñooñu ndaw ñi mënu leen a fay kon ñoo ngi koy ñaanal bis bi yàlla na ko yàgg taxawee ku fi ñëw nag la Cheikh Aliou amoon ci sëñ Tuubaa Cheikh Abdoul Karim am ko ci sëñ Tuubaa yàlla na ko sëñ Tuubaa defal sëñ Abo ñoo ngi lay siyaare bu baax mbay yaram moom sama xarit la sama mbokkum taalibe la ñu yàgg lool kon bu ko defee rek ñu wàcce sunu kaddu jox sëñ Mbacke Touré kaddu gi dañ ci doon feeñal sunu yéene rek ndax moom xamante ne ndax bis bi yàgg naa taxaw fii lii di kaddu gi mu jox ma ko daaw rek yaakaar naa ni micro central bi maa ko yor fekk nag ñu am ci namit ku ñu doon joxe muy sunu rak te lépp ñu waroon ko taxawu nga xamante ne bi ma bàyyee rek sama rakk ji di fallu moom laa bàyyeek yëf yi mu àggale waaye keroog bi ma génnee di dem barki sëñ Tuubaa jox na ma loo xamante ni man sax dama tudd yàlla moom dafa tabe lool kon nag ñoo ngi ñaan yàlla na saa borom dolli jàppale dolli la kattanal ñii nga àndal liggéey bi nag yàlla leen sëñ Tuubaa fayal boppam ndax jubóog say bokk rek a neex soo ko defee loo bëgg rek am ko moom mii nag gàttul xel baadoolawul moom Fallu Mbeng mais dina ko faral di wax yu xoromu maa ngi dégg keroog muy wax ni benn sàcc daa aboon ab seret dem di sàcc bi mu duggee ci kër gi fekk fa benn télé écran bu rafet mu sàcc ko ba pare bi mu génnee teg ko ci seret bi fàtti na fa commande ba bi mu duggee di ko jël nag beneen waay jaar fa nag sàcc télé ba sàcc seret ba léegi bi mu génnee gisu ko mu duggaat ci biir kër gi daan ne borom kër gi jugal sàcc nan ma kon moom loolu dalu ko moom mii kon ñoo ngi koy siyaare bu baax jërëjëf. salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi ziyaaraat mbokk taalibe yi fi teew yëpp rek di jiital ci ziyaar bi Cheikh Mamadou Mountakha Bachir di ko ñaanal suñu borom doole ko fi yàggal ñuy ziyaare Serigne Cheikh Jëmb Fall ñu fi toog toogaay saamam Cheikh Ibra moom it suñu borom yàggal ko fi noonu it la ñuy ziyaare kilifa gu tedd gii suñu wet muy Serigne Mbacke Touré barikàlla di jàmbaar ci xasida yi Serigne Touba yi ba noppi it ni ko sëñ Mor waxee léegi rek di sët ci Serigne Aline Touré barikàlla kon loolu rek doyoon na ab cër kon loolu ab kilifa la moom waaye it sëñ Mor Mbaye ñu ngi lay siyaare bu baax di la jox sa wàccuwaay kàddu yi am na solo sëñ Fallou ni nga ko waxee it noonu dong la demee Serigne Mbacke Touré dafa baax lool ba it li tax nga ne ku ko bëgg àjjanaa ngi lay xaar loolu man dama koy teg ci li Serigne Touba waxoon ne sama jàngkatu xasida yi bu ñu demee ba ëllëg dañ leen di xàmme kon te it
Serigne Touba waxoon na ne tuwassilu aqlaami ilallaahi aabidan bila xalwati wallaahu abxaa kama axna te Serigne Mbacke Touré mi ku ko xam ne dundam yëpp jébbal na ko xasida yi wax dëgg yàlla sëñ Mor ni nga ko waxee ànd ak say mbokk neex na waaye ba ma ñëwee ba gis liggéey bi wallahi sama xol daf cee sedd ndax Mbàkke léeg-léeg nit taxawal na bis koñ ba kenn génnut ay mbokku taalibeem ñooy ñëw ñooy dem kon yow lii suñu borom wane na ni nga dëkkeek waa koñ bi rafet na te it wax dëgg yàlla macha allah ndax gis nañ fi suñu waajur yoo xam ne waxtu wi bu doon leneen la ci caaxaan lañ leen woo duñ ci ñëw kon Mbàkke loolu sa jikko la ñu ngi lay ñaanal suñu borom guddal sa fan wax dëgg yàlla tànkam loo kenn sëñ Mor sëñ Mbàkke tànkam loo kenn mbooleem daayira bu xewle boo woowee sëñ Mbàkke dana ci ñëw lépp loo xam ne nit am na ko boo woowee sëñ Mbàkke dana ci ñëw kon moom ni nga ko waxee rek sëñ Fallou xolam rek la ko suñ borom di fay te it bëriwaane na nga woo jànkatu xaside ba noppi mu jàngal la ba noppi di la laaj xaalis waaye wallahi azim ñun fu ñu mës a nekk sëñ Mbàkke mi fekk nañu fa Kazu Rajab bu ñuy màggal kër sëñ bi du xaar nit toog du xaar kenn toog waxtu añ lay ñëw waxtu añ toog ci baas bi jàng moom kase ba xolam sedd mu dem léeg-léeg sax mu ne ma lan moo manqué ci dal bi ba noppi nag na ma dama jàngi woon am naa addiya waxal ma lan moo manqué ci dal bi sëñ bi kon loolu li nga ko seere léegi-léegi dëgg la kon sëñ Mbàkke yàlla na suñu borom guddal sa fan yàlla na suñu borom dolli la kàttanal bu baax a baax ci xaside yi ci barki Cheikhul Khadim kon dañuy sàkku rek niñ ko waxee laata sëñ Mbàkke di jël kàddu dañoo bëggoon yéen ñi toog ñëpp ngeen ñëw taxaw nii ci ginnaaw sëñ Mbàkke yéen mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu fii ci seen émission bi di Pencum Touba Pencum Touba nag di am fii ci télévision bu mag bii di Dak Médina nga xam ni man mii maa fa taxawal émission Pencum Touba ngir loo xamante ni si rek bépp xew-xew bu jëm ci wàllu Touba ñun ñii lañ ko jox ñoo koy jëli ñooy def la ca war ñoo ngi leen di nuyu bu baax tey ñu ñëwoon fii nag ci Parcelles doon jël si safar gi nga xam ni moom la ñu doon amal Serigne Mbacke Touré barikalla maa ngi nuyu Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi te wér waaye noonu la ñuy ñaanale Cheikh Ibrahima Touré di xalifa Seydina Cheikh Aliou borom barikalla ak mbooleem fu xalifa sénéro nekk rek di ñaanal Serigne Babacar Sy Mansour moom it mu yàgg fi te wér ak mbooleem fu xalifa général nekk nu yëkkati ay kàddu yu gàtt rek muy ay kàddu yu cant yoo xam ni dafa jëm ci sunu mbokku taalibe yi sunu mbokki dëkkandoo yi di ay kàddu yu cant yoo xam ni nëgëneer bi daaw defoon nañ ko fekke ko yàlla nañ ko fekke waat déwén nii ngeen gis ñu sol tiset yi nii tubarkàlla taaru lool tey nag bis bi dama ci daan def rek 18 safar 2000 nangam waaye tey nag dama tànn sunu jàmbaar ja muy Serigne Saliou Mbacké jagleel ko bind ci tiset yi fondation ànd jëfal Serigne Saliou noo ngi ñaan nag lépp lu nu jëf ci bis bi yàlla na ko Serigne Saliou nangu te bu ko nangoo yàlla na ko def ay xéewal te bu ko defee ay xéewal yàlla bu ci kenn ëpple mboolem ku teewoon ci bis bi yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def maa ngi leen di sant bu baax ndax ca suba ba léegi ñu nag ñoom ñoo àndandoo bis bi ñu nekk ci togg yi nekk ci lépp waaye ginnaaw loolu ñuy sant borom kër gi di Baye Talla Touré mi nga xam ni mooy borom daara ji te kër gi kenn ku ne xamee ku xasida muy kër Sëñ Touba lu koy ñaanal sunu borom guddal aw fanam te wéral ko ba mu àggale yéeneem ci lislaam barke xasaay di noonu la ñuy siyaaree Baye Gora Ndiaye moom it
di sunu wayjur ne ci koñ bi di waa kër Serigne Darou Assane Ndiaye nga xam ni diggante Serigne Darou Assane ak Cheikh Aliou kenn dootul wax diggante boobu ni ñu demee di siyaare it sunu baay Ablaye Diouf moom it ñoo ngi koy sant bu baax waaye di sant Baye Mbaye Ndiaye ak mbooleem ñi nekk ci koñ bi ñëpp bàyyi wunu kenn bis bi nag dañu ko doon def di ci sant sëñ Touba ngir li mu ni nanu ma santale yàlla yaakaar naa ñi yàgg ñëw ci bis bi xam nañ bis bi ni mu daan demee daawut mel nii waaye nag fi jamono toll moo tax mu demee nii tey lii ñu def nii sax am na ñoo xam ni ñimewuñ koo def waaye nag dañoo xam ne ñun lépp sëriñ bi lan ko jëme ci sëriñ bi la ñuy tàmbalee ci sëriñ bi la ñuy yem kon nag noo ngi ñaan yàlla nañ ko fekkee déwén ñu doon ci jàng nañ fi alxuraanul karim ci suba di sant waa daara sëriñ Alaaji Fall mi nga xamante ni si ñoom ñoo doon wàcc alxuraan ci ndigalu sëriñ Abo Fall rakkam wàcce nañ fi kaamil ñaanal nañ ci it soxna Ayda Lo mi nga xam ni sunu tànt bii la mujjee ronu ab tànt sunu tànt bii la mujjee déglu xasida fasaaleel nañ ko ci ñaanal ko sunu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem kër gi ñu jàkkaarloo it di soxna Marème Seck moom it bokkoon ci daayira bi nëgineer bi daaw ñaanal nañ ko ci kaamil yi ñaanalaat nañ ko ren ndax ci daayira bi la bokkoon te bis bii heure bu ma ko musaana jàpp moo ci njëkk a dugal loxoom yàlla dogal it mu jiitu kon nanu ñaan sun borom yokk ay leeram te taas na ci barkeem barke xasaay di sant nag mbooleem waa daayira Maam Jaara yépp ñoo ngi leen di sant ci ndigalal soxna Fatou Touré mi nga xam ni moo jiite daayira bi te nekk fii di sunu waay jiru di sunu lépp di ñaan sunu borom matale yéeneem ci daayira bi ci barke xasaayid yi waaye di sant soxna Ndey Njaay Galas moom it gis nañ taxawaayam soxna Asu Njaay taalibe Seydina Ousmane Nooré ni moom borom daaru maa ngi koy nuyu di ko siyaara di ko jox wàccuwaayam waaye maa ngi siyaare bu baax sunu xarit sunu soppe di jàmbaar lool ci soppe yi Serigne Mbacke Touré muy Adja soxna Ndey Xaar Jaañ mum alaaji Maam Cerno mum Serigne Cheikh Awa Balla yaaxa faaru sunoo noo ngi koy nuyu bu baax di ko sant waaye di santit soxna Faat Mbacke Njaay mi nga xam ne ma nga jóge ba unité 7 yàlla xam na ni démb la jóge njaareem amoon fa ab dëj bu metti sax tey jii mu xëyaat yenduwaat hôpital waaye gis nga ko daa bàyyi itam yëpp ñëw àndandoo ñun ci bis bii yal na yàlla fay ko du dal aw fanam te wéral ko ci barke borom daaru nooree ni soxna Faat Njaay ñoo ngi lay nuyu bu baax di la siyaare borom ndékki lu neex li ñoo ngi lay nuyu di la siyaare waaye nag di siyaare Adja Mati Ñang mu baax mii nag moom it ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare di ko jox wàccuwaayam di ko jaajëfal ki ma koy tëje nag mooy Baye Fallou Maam Jaara dukat taalibe Serigne Mbacke Madina baa ngi noonu Baye Fall waaw sunu yaakaar abadan bari saxa yaay sunu yaakaar fii yaay sunu yaakaar yaay sunu yaakaar abadan bari saxa Maam Jaara jaarama jaara jaarama añ nan tey sur nanu bari saxa jaara jaarama jaara jaarama annante sulnanu balsa Maam Jaara jaarama jaara jaarama annante sulnanu balsa duñu dugg
luy xuus cim ndox duñu dugg luy naaw jëm kaw otoraay Tuuba lay dem mbaari saxal borom Tayif ak bayla Seex Madi dal xarilo sama ma seexal ñi fi raw baari saxal Mustafa Aminata Lo baara Aminata koo ci gis muy Bamba baari saxal Mustafa Aminata Lo baara Aminata koo ci gis muy Bamba baari saxal julli ga ca maa yomba kori ga ca baa sunu màggal gi fay na ko baari saxal julli ga ca maa yomba kori ga ca baa sunu màggal gi fay na ko baari saxal yaay sunu yaakaar fii yaay sunu yaakaar fee Sëriñ Jili Mahmadan baari saxal yaay sunu yaakaar fee yaay sunu yaakaar fee Sëriñ Jili Mahmadan baari saxal yaay sunu yaakaar fee yaay sunu yaakaar fee Sëriñ Jili Mahmadan baari saxal yaay sunu yaakaar fee yaay sunu yaakaar fee Sëriñ Jili Mahmadan baari saxal yaay sunu yaakaar fii yaay sunu yaakaar fee Sëriñ Jili Mahmadan baari saxal yaay sunu yaakaar fee yaay sunu yaakaar fee Seex Masamba yaa baax baari saxal jaajëfati war naanu jërëjëfati war naanu ku ko waxulil war na la baari saxal man jaara jaarama jaara jaarama añ nante sul naanu baari saxal yéen waa Gige yéen waa Seex Masamba am na ndam baari saxal yéen waa Géeje yéen waa Géeje Seex Masamba am na ndam baari saxal yéen waa Géeje yéen waa Seex Masamba woote na baari saxal Mustafa Aminata Lo baara Aminata koo ci gis muy Bamba baari saxal Mustafa Aminata Lo baara Aminata Lo koo ci gis muy Bamba baari saxal waa loolu dañu ko doon may waa daayira Maam Jaara rek nanu jëkkalaat toogaay Serigne Khadim Kébé Serigne Khadim Kébé mi ngi ñëw dafa nekk fii rek Fadia cité Fadia la am fu muy barkeeloo ndax nii ngeen may gisee nii kat woote gi ma woote it am na safar gu ma war a jàngi nii xaw ma nag nan lañ koy lijjantee woote naa te dama war a jàngi te ci bureau lay jàngi bureau safaru bureau la bureau te kooku dafa jigéen Macky Sall lool jigéen a président xaw ma nag dinañ ma bàyyi xaw ma damay rocceeku waaye daal bureau ba moom bu soob yàlla dinaa ko gis xaw ma nag nu ma koy gisee ah bureau ba daal nanu ma dimbali rek noo ngi sant bu baax ni ma ko doon waxee léegi rek sunu jàmbaar yi sunu xarit alaaji Sëriñ Mor Mbay mu baax mii ni ma ko waxee noonu la amee sama xarit la yàgg na ëpp na 20 fukki at maa ngi koy sant ñëw gi mu ñëw fii sax dama bett ndax waxuma ko waaye nag mbir boo ci bokkee doo xaar ku la ko wax maa ngi lay sant bu baax di la gërëm Sëriñ Fallou Mbeng mi doon wax léegi ni ma ko waxee noonu la amee moom sama rakk la sama xarit la yàlla nag mooy boole yàlla moo dogal mu gis ma bëggal ma boppam ma it ma bëgg ko te defe naa loolu day neex jàngi naa fa dëkk bu ñuy wax pëleen dédd ca ginnaaw ngaay dëkk boobu boo fa xësee dugg ca dëkk ba
réseau moom zéro xanaa nga yéeg ca guy wala nga yéeg ca kaw étage waaye fii yaa ngi taxaw ca suuf sa doo am réseau moom mii guddi la topp guddi gi wallahi asim di njollax ndiku ci guddi gi di yéeg ak a wàcc ba fekk mu ca dëkk ba barke borom Touba ca laa ko gën a jàppe te damaa woo téléphone rek foo ne ma wax ko fi ma jëm mu ne ma waa baax na dinaa ñëw ma jàpp ni day tooñ ndax foo mus sa dem nga ni dinaa ñëw waaw noo ngi koy sant bu baax di ñaan sunu borom defal ko jàmm barki dem bi may tourné clip am na clip bu bees bu ñu def nag ci Cheikh Ahmadou Bamba dana génn ci màggal gi moom mi woo nañu jàppale nu ci ndeysaan muy nit ku baax mi ngi ni jóge tournage clip bàyyi ay yitteem yëpp sonn bay bëgg a dee xéewlu wu defu dara ñëw yan yàlla fay la ci barki Sëñ Touba Sëriñ Abo Mbay jërëjëf yow sant wi rek moo ko yàq waaye nit ku baax nga moom sunu xarit la lii may def daayira bu mag la yore fii ci xar yàlla dañu ko daan taxawal at mu jot man mii bokk naa ci ñi ko daan jàng muy sunu xarit di sunu lépp lim fi wax nag doy na sax jërëtul sax ñuy wax ci moom suñu diggante xam na yàlla xam na barki dem rek sëriñam jokkoo nañ woo na ma muy sëriñ Galas moom Cheikh Abdoul Karim mu mag ma moom sëriñ Fallu muy sama xarit ndax xamante woon nañ te xaw ma woon sax ni mooy sëriñam kon yàlla fay la soxna su moom sëriñ Jiili moom sëriñ Mahmadan moom sëriñ Masamba sama xarit sama wëlëre sama soppe bëgg nu te sëñ Touba tax waaye nag xam naa ni am na ku gën a doon soppeem nag ndax ñoom fii lu fi xew rek ñun ak ñoom ñoo koy ànd ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen sant yàlla nañ ko teewaat déwén te ngeen ñaanal nu nag bu baax ñaanal leen bu baax ndax ñun ñoo bokk lépp tey jii bu chrétien bi faatoo murit ba faatu tijaan ba faatu nga tëral leen kenn du xàmmee kii la kenn du xàmmee kee kon nag li am solo mooy dëkk bu rafet rek yal na yàlla fay leen yal na yàlla taxawu leen jëwriñ sëñ Moussa Ngom ñoo ngi lay nuyu bu baax di la siyaare di la jox sa wàccuwaay yaag sëriñ Bassirou Thiam ak sa xam naa nag fi ñu koy daanelee mooy ci sunu xarit bii kii nag moom day kenn ci man sëriñ Fallou Mbeng moom sëriñ Mbacke Madina maa ngi koy nuyu bu baax sama xarit la sama soppe la sama lépp la yàlla xam ne ni ñëw gi mu ñëw nii sax dama bett maa ngi koy sant bu baax di la ñaanal suñu borom defal la jàmm ak tawféex di ñaanal mboolem ko teew ci bis bi soxna Njaaya Touré ñoo ngi leen di nuyu bu baax xam naa dinañ la alamaan nag ndax yéen moom faaw ñu gise man ak yéen yaa soxna May Lo ñoo ngi leen di nuyu bu baax bu ko defee Sëñ Fallou Mbeng nii la ñuy bàyyi mu yëkkati xasida laata Serigne Xaadim Kebe di ñëw Serigne Fallou ngi nii am clip bu bees bu mu génne te Serigne Mor Mbay mii war naa wax dara ci Sëñ Touba Serigne Bassirou Thiam ak sa mi ngi nii toog di sant nag sama xarit Maodo taalibe Alaaji Abdou sama xarit la rajoom yii moom laa fas yéene yóbbu sax Touba moom laay jànge màggalu Touba suuru màggal Touba ak bu nee suba la màggal ndax yéwén gu mu yéwén ci rajoom yii dama ko wax rek mu takk yëpp teg ko ci saret indi ko te defuma ko dara fi mu toll nii bu ñu paree woon it mën nëbbutu wala ma ne ko jërëjëfit xaalisam lay paasaat wala lay asim dem ñun nag diggante Tidiane ak Murit ni ñuy ànde man ak ñoom la sëñ Sidi Muxtaar waxoon rek te laataa mu koy wax fekk na ñun ñu ne ci ndax it loolu la ñu xam jeex na loolu après yow dañ lay jox nga leeral yooyu sëñ Maodo yal na yàlla guddal sa fan yal na yàlla wéral la ci barki sëñ Tuubaa maa ngi sant mbooleem ku teew ci bis bi mbooleem koo xamante ni sii rek yaa ngi dégg rajo bi te li ñuy def nii neex la waaye di sant nag koo xam ni suñu doom la
sunu xarit ndax sëñ Abdou Lahat da daan wax ni du ma sant ku ma def lu dara soxna Ayta Fay Ayta xale la sëtu maire Càmbata mii la keroog bi ma jàppee bis bi dañu ma ndox yenn fay naan ak boisson yëpp maa la koy jëndal te xale la comme xale yii rek la tollool ñoo ngi koy ñaanal Sëñ Tuubaa defal ko ndam defal ko tawféex ci barke xasaay di waaye waa daayira Maam Jaara yal na yàlla guddal seeni fan yal na yàlla wéral leen man de bu ngeen ñëwoon rek ci togg yi rek doyoon na sëkk waaye da ngeen di ñëw ku ci ñëw ubbi sa poset def nu man def nu baax ak man sëñ Modou Mahfous ñoo ngi lay nuyu baax def nu barke borom Tuubaa ñoo ngi siyaare ñëpp di siyaare mboolem ko fi teew tey ñaan borom bi faj aajo yëpp ci barkeb Seexul Xadim ndaxte kenn ku nekk xam na ne bis bi daana gën a yaatu nii mais ren nii la ko yàlla dogale ñun kenn waruñu fi woon a jiitu waaye sëñ Mbàkke xam ne leen lu tënk ba tax yàlla xam na ne bi may agsi agsee naa fi ci condition yi doy waar waaye lépp taw feexi sëriñ bi la ndax jàngkat yaa ngi toog te comme ni mu ko waxee sëñ Xaadim Kebe daa war a ñëw te ndeysaan soxnaam ñi baax yi ak soppeem yi ñenn tamit di ci suñuy xarit di suñuy soppe ñoom it dina bëgge lool bëggoon a yokk gis suñ jëmm ji daan ne nan barkeelu yu bayit ñu bëgg leen koo bëggee ngir jëmbi seen Tuubaa waaye di siyaare mbooleem ko fi teew rek ci barkeb Seexul Xadim barke borom Tuubaa barkeb Sëriñ Mbàkke Madina barkeb Sëriñ Mbàkke Madina barkeb Sëriñ Mbàkke Madina a'uuzu billahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa khadimi wa sallama tasliman bismillahi rahmani rahim ashabul jannati hum fiha khaliduna ilayka ya khairal bariyati salam قدمك الذي كفيته الملام صلى عليك أبدا مع السلام في الليل والأصحاب ربنا السلام صلى عليك أبدا مع السلام في الليل والأصحاب ربنا السلام صلى عليك أبدا مع السلام في الليل والأصحاب ربنا السلام صلى عليك أبدا مع السلام في الليل والأصحاب ربنا السلام صلى عليك أبدا مع السلام في الليل والأصحاب ربنا السلام صلى عليك أبدا مع السلام في الليل والأصحاب ربنا السلام في الليل والأصحاب ربنا السلام والسمقام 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 دونه كل مقام يا نرى كل ابن سمقام أنت لسار جنا من السلام بك النار من قباك بالكلام بصرك الجميل يا خير الإمام بما نويت فيك سنسا تمام أنت النبي والرسول والإمام بك القياد سالنا بالسمام
لك لدى ربي وراء كل مرام لك بي يا سيدي أسنى اقترام جادل لنا بيتالا منام بك فأنت سيدي خير لنا نويت سكر عليك كلام وكل سان والكتاب والاتيام نويت سكر عليك بالقلام وخيرها يا سر جوامع الكلام هديتي مسكرما بالانسلام يا قائدا هيما اليك المرام تبدي ربي سائرا بسم نسام لك وقبل بوت ميسام تبدي ربي شاعرا بسم نسام لك وقبل بوت ميسام هديتي إلا الجماد ثانية إن المار من الخطوف دانية ملكني معي خدايا كافية كل سن من خير كافية فارقت في خدم اللسانية لا خدم السبانية يسر سيدي خر فداية إلا جنان إلي ساقية هديتي إلا النبي سافية بسارة يوم القير سافية إن قلامي بالنبي خادية إلى الجنان من خلو بادية خدمة خير العالمين جارية خالي النيم فالدر منه قالية أحمدنا ربته جهلا خالية طول محب وتخفي الخالية لأحمد المختار خطوه في الخافية خافية تدوم ليس نافية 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 درجة المختار ليس القافية إذ القيات عباد الصابية ودي لربي والنواسية هلا نوجل الصدر الناسية ناجيت في الجماد الثانية إن المار من منير دانية إن الذين يبينك إنما يبين الله يد الله فايدهم إن الذين بايعوا الرسول في قمة قد بايعوا جليلا نجى من السقاء والإفلاس والناس والجنة والناس نجى مسيس من ترادل ومن سكوك والنفع الولد استعد رسول تهت الإله طوبى لمن أتاه دناوى استعد رسول تهت الإله طوبى لمن أتاه دناوى طوبى لمن أتاه دناوى لا سعد الله لا سعد الله لا سعد الله لا سعد الله خادم رسول خادم رسول خادم رسول خادم رسول دنيا وهو اسمة وخير رسول لا سعد الله خادم رسول دنيا وهو اسمة وخير رسول شهدت أن لا رب الخلق وأن ما رسول حقي شهد يا دي كريم نقر كريم راكم ورانا كبو جلد ورنا واجب آخر نما سجي سرين مسام بتردمنا سنو واجر لا سنو بيتنا واجر خل يوينا سرين مسام بترد يا دون جنة دون تريغان تخيتي باتنا أسدون غوندا وميرا جرامم سرين مسام بترد يا دون جنة دون تريغان تخيتي باتنا أسدون غوندا وميرا جرامم أعوذ بالله may masiyal Serigne Massamba Touré Seynatul Rijal a'uuzu billahi may masiyal Serigne Massamba Touré Seynatul Rijal Serigne Massamba Touré
yaa doon na ngeen ne du turengal ci xeeti baatin asgor nga woon daawo miro ngiramam Serigne Massamba Touré yaa doon na ngeen ne doon na turengal ci xeeti baatin asgor nga woon daawo miro ngiramam yaa alxuraan xam naa sa waaji way na jàmbaar jëde kewoon durus la dem na Serigne Massamba Touré yoon sa wetal yow it nga xam ni moom nga xamoon ci wetal Serigne Massamba Touré jumaa yi jooy na sa dem gi Touré jàkke yi jooy na sa dem gi doon na sekki Serigne Massamba Touré jumaa yi jooy na sa dem gi jàkke yi jooy na sa dem gi doon na sekki képp ku def jullit te sell jooy na sa dem gi ngir ñëpp ko ñàkk wóor na Serigne Massamba Touré yaa jël sa kër def ko muy daara nga jël oto islam gaare ko bëgg a dem Touré nga sa kër lay jaari jaaraama Serigne Massamba Touré bu doon armée di colonel ba gouverneur ba lieutenant ba général amin ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin walhamdulillahi rabbil alamin barki borom Tuubaa. waa kay jërëjëf Serigne Fallou Mbengue ci njàng mu am solo moomu neex na yal na yàlla fay la te taxaw la sàmm la ci barki Serigne Touba moom ci soppe yi la bokk ci jànke yi la bokk waaye ci soppe yi la bokk. ginnaaw loolu lii lañu leen jëlale woon tey ci seen émission bu mag bi di Pencum Touba fii ci télévision bu mag bi di Dak Médina àndoon ko ak sunu caméraman bi di Serigne Mass taalibe Serigne Touba bi. ñoo ngi koy sant bu baax a baax waaye di sant Serigne Malick Ba ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal télévision Dak Médina yëpp ñoo ngi leen di sant di leen siyaare te di leen jox dig daje ci yeneen safar incha allah waaye laata loolu may sant nag lii kii ma solal nag Serigne Mohamed Couture di sunu soppe di taalibe Alaaji Abdou di ku baax di sunu mbokku Tidiane waaye di sunu soppe di sunu xarit Serigne Abdourahmane Guèye boole woon keroog bi nga xam ne jàpp naa bis bi envoyé ko message wax ko dañu ma la ngay sol ca bis ba maa la koy jox kon Mohamed Couture maa ngi lay sant maa ngi lay ñaanal ci barke Seydina Mohamed sa turandoo yal na yàlla fay la yal na yàlla guddal saw fan yal na yàlla wéral la wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu